foo ne waa yaa ngi yeex ñun tàmbali nañ de da ngaa ñëwagut Macky ñëwagoo Macky est-ce que di nga ñëw est-ce que di nga ñëw ba ma la gisee ngay woote ay appel WhatsApp laa xam ne tekkeetoo dara ci patriote ànd ak Mor Parkin Mara Niass sëñ Baara Ndiaye Mame Bata Mbaye Ndiaye Touba. à force bu ne mbooloo mooy doole mbooloo bu booloo moo tax te suñu mbooloo mi alhamdulilah li tax sénégalais li tax système bi ragal nu mooy mbooloo mee tax. te mbooloo mi fi nekk nañu takku taxawaay te dëgër nañu das kàddante yi ba mu ñaw ñiy raaxaloo ak di ruube nañ leen xàmmee sànni leen teg leen fële dama leen di yëgal ñaar dafa am ñoo xam ne dañoo jël xaalis jënd connexion jënd ay nit jox leen ko fay benn système jël ay immeuble dugal fa ay nit créer loolu ay compte di leen fay xaalis salaire ngir ñu yàq lii ñu nekk ñooñu noonu nag nañu xam ne wax dëgg yàlla dañ leen war a xàmmee ñoo nekk suñu commentaire yi di commenter ñooy nekk ci yëf yi di ruube ngir bëgg noo divertir amuñu temps amuñu jot kilifa gi amul jot kilifa nag boo ànd ak moom da ngay nekk sur la même longueur d'onde que lui loolu mooy lan mooy nañu xool li ñu war a def ku ci nekk na nga xam ne 160 députés yi bu matul sa faute la ci yow la ñun amuñu opposition amuñu ku ñuy taxawal suñu kanam ñoom xam nañ ko de. xam nañ ko de par exemple bu doon guerre laa jëm ma xam ni kii moo ma mën damay xool naka laay diviser dooleem mooy ñu nekk suñu biir rek koo fi gis mu nekk fii di ruube wala muy waxi jaxase boo gëstoo ba ci biir dugal ci kontam nga xool àndul ak Pastef votewul Pastef xamul Pastef bu nu ñàkk fayda nañu am fulla nit dangay am fulla du weesu man munoo nekk ca la nga nekk gëm ko di ma teree ma gëm li ma nekk àdduna bi ku la teree nekk def la nga bëgg la mu bëgg ma ngi koy def ñoom li ñu bëgg xam nañ ko li ñu bëgg mooy tas ñu diviser ñu fexe ba duñu focus ñun nag nañu xam li ñu bëgg ñun la sénégalais yi voté ñun ñoo xam fa ñu war a dem te incha allah dinañ fa yegg donc wax ji leer na nañ na ñëpp xam li ñuy xaar nañu takk laxasaay yi bracelet yi na génn t-shirt yi na génn sifflet yi na génn na yére yi génn dëkk bi Pastef moo ko téye te da koy yëngal majorité bi kenn mënuñu koo xañ incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam danañ am majorité à l'Assemblée nationale waaye nag du wax jëf la taxawaay la on peut être important et non indispensable ku jàpp ne boo roccee sa loxo ci yëf yi mu taxaw roccil ku jàpp ne yow boo ci nekkul du dox toogal projet bi mbiru yàlla la sunu boroom a koy doxalal boppam waxtu wu nekk nag am ñuy yéeg am ñuy wàcc waaye tëggooma ni kenn day wàcc amul kenn kuy wàcc il faut que ñuy jàkkaarloo des fois di waxante dëgg di laayante biir il faut ñuy laayante biir parce que foofu la ñu fi toll bu ñu sonal suñu kilifa nañu nopp le président Ousmane Sonko le président Bassirou Diomaye Faye ku jàpp ne la ñu wax démb dañoo réeroo xamoo li xew ñun ñi ci nekk mënuñoo wax lépp moo tax pat rek la ñuy def ak sensibiliser nit ñi daray réeroo amu ci te noonu la demee donc aujourd'hui nañu focus waxe Samba Ndiaye nañ ko tegee nële génn ci ba mu set wecc lañ ca war a def kilifa yi ñoom danañ ko ca def déggoo nañ ci te xam nañ la ñu war a def waaye bu leen nangu xale yu ndaw toog yu seen néeg yor seeni clavier di leen manipuler ngeen di génn di wax ci seeni tur loolu amul solo na ñëpp comprendre li xew xare lañu jëm xare bi du yomb ku la ko ne day yomb dalay nax mënumaa jëm xare sama énergie bi yëpp ma koy concentré ci loo xam ne ay match amical la ñun match professionnel lañuy fubal Champions League la ñuy fubal ñun fubal ñu nawetaan waxi xale yi ay waxi nawetaan la nañ ko bàyyi gars yi nawetaan yi loolu mooy dëgg am na lu ñu doy sëkk mooy élection yu ñu jëm dañ cee war a delloo njukkal Ousmane Sonko loolu mooy dëgg lii rek mooy dëgg ku la waxul lii waxul la dëgg waaye topp ci ay débat yoo xam ne ñoo ngi suñu ay compte ñooy commentaire ñoom la ñooy publier ñooy partager ñooy commentaire dañ leen a yónni man nag dul la yónni pour nga distraire ma man may ñëw di wax ay waxi picc du ma ko def donc patriote yi na ñëpp conscient majorité rek ku d'accord ni dañuy am majorité à l'Assemblée nationale bësal ma zem
ku d'accord ne dañuy am majorité Ousmane Sonko day am majorité à l'Assemblée nationale bësal nu ay kër. ku d'accord ne Ousmane Sonko day am ndam laalal ma Pastef na Pastef yi jolli ci commentaire yi gars yi xam ne ñun dépassé nañ leen waaw ku ci nekk fa nga dëkk bindal fii laa dëkk vote Pastef Pikine vote Pastef Thiaroye vote Pastef mi ngi noonu gars yi na Pastef yi jolli ci commentaire yi lii la ñu gëm lii la ñu bëgg très bien lii la ñu soxla fii la yëfi nekk Rufisque vote Pastef France vote Pastef lii la ñu gëm lii mooy Pastef. Pastef c'est une famille Pastef c'est un peuple Pastef c'est le peuple sénégalais Tivaouane vote Pastef Guédiawaye vote Pastef Espagne vote Pastef lii mooy mbir mi Ouakam vote Pastef Kër Massar vote Pastef Bargny vote Pastef Centenaire vote Pastef Dakar vote Pastef Lyon vote Pastef France vote Pastef Grand Yoff vote Pastef Hamo 6 vote Pastef Ouest Foire vote Pastef Thiès vote Pastef Pikine Guédiawaye lii la ñu gëm grand Italie Espagne Grand Yoff Sonko kase lii la ñu gëm fii la niveau bi nekk fii la débat bi nekk fii la ñu nekk gars yi bég naa ci yéen lii laa gëm man lii laa xamee patriote dina ci détails yi patriote fulla ak fayda Kayar Hann Bel-Air ñépp fulla ak fayda États-Unis Amérique lii laa gëm mobilisons-nous Sangalkam ñépp amuñu temps amuñu jot di wax ci ay wax yooyu lii mooy dëgg man lii laa gëm lii laa xam ci yéen gars yi patriote yi lii laa xam ci yéen vrai patriote yaa ngi nii lii laa xam ci yéen amuñu temps dañuy joxe majorité à l'Assemblée nationale le président Ousmane Sonko fii la wax ji ne lii laa gëm man yéen laa gëm yéen patriote yi laa gëm voilà mooy dañuy jox majorité à l'Assemblée nationale le président Ousmane Sonko kenn duñu divertir kenn duñu yàqal déedéet ñi utoon seen i faux compte fay ay nit ngir ñu jaxase yëf yi c'est temps perdu amuñ ca ndam Diourbel vote Pastef waa gars yi na vote Pastef bi jolli ñoom ñu xam ne perte nañ guerre bi na vote Pastef fi jolli ñu xam ne ñoom perte nañ guerre bi mënuñoo leen a divertir Sonko kese lii la ñu gëm lii lañ xam lii mooy patriote du nekk ci ay débat de bas étage lii mooy dëgg ba Casablanca fépp APEX ak ñëpp vote Pastef challenge bi du voté kese mais da ngay voté fexe ay nit voté Kër Mbaye Fall lii laa gëm man Pastef laa gëm patriote yi laa gëm kenn du leen divertir macha allah non sama xol bi sedd na ci yéen gars yi ay gaynde ngeen ay jàmbaar ngeen da ngeen a xam farata rek ngeen di dox ba noa sot ay gaynde ngeen ay jàmbaar ngeen kenn du leen divertir bu kilifa gi waxee jeex na on avance on tourne la page concentré wu ci sunu ay élection lii laa gëm lii la yeneen parti yi manqué ñoom ci détail la ñuy taxaw ñun ci farata la ñuy taxaw yéen laa gëm patriote yi lii laa bëgg man lii ngeen may won nii man moom laa gëm lii mooy Pastef voilà mooy farata ak focus duñu wax ci détail amuñu temps dañoo yónni yàkkamti ñu bu ñu waxee la ñuy wax kilifa yi dégguñu pare nañ ci concentré wu nañ ci li nga xam ne mooy leneen ku leen amul nag wuti leen yéenay patriote yi yéenay gaynde yéenay jàmbaar yéen a liggéey bi yéen a taxaw projet bi ba fii moo tax projet bi yéen a koy continuer te continuer bi fi muy gën a fësee mooy incha allah ci lii ñu jëm mooy élection yi ñu jëm da ngeen di jox le président Ousmane Sonko ndam 100% chez moi lii laa gëm ku ci nekk sa kër fa nga nekk xoolal ñi voté woon nga assuré leen ñi voté woon nga tàmbali leen a convaincre ngir ñu voté bu ñu xeeb benn carte am nañu ndam gars yi le projet vaincra projet bi day am ndam day jàll incha allah waaw on peut rencontrer des obstacles waaye dañuy am ndam lii laa gëm soit on gagne ou on gagne un pastefien du am un esprit défaitiste patriote buy xalaat défaitiste rek bokkoo ci game bi génnal
patriote bu am esprit défaitiste bokkoo ci gars yi. ñun ay jàmbaar lañ ñun ay gor lañ ay garmi lañ ñun dañoo xam fa ñu war a dem xam li ñu bëgg xamit naka la ñu war a def lii mooy Pastef gars yi lii laa gëm sama xol bi sedd na déjà te dara xewagul mooy yéen comprendre ngeen ndekete lu coow liy bari Ousmane Sonko dañ koy jox assemblée nationale bi te loolooy dëgg door rek mu daanoo bëgg naa ci yéen képp koo xam ne bëgg nga ci le président Ousmane Sonko bësal ma ay kër ñu xool képp koo xam ne assuré nga ne le président Ousmane Sonko day am ndam ci élection yi laalal ma ay kër bindal leen ma ci commentaire yi Ousmane Sonko 100% Ousmane Sonko laal leen ma ay kër lii laa gëm man gëw ma esprit défaitiste gëw ma kuy teel a sëgg gëw ma kuy teel a sëgg gars yi man gëw ma kuy teel a bàyyi gëw ma loolu man yee dama gëm ni dañuy am ndam mi ngi noonu gars yi 100% dañuy am ndam 100% ci élection yi man yéen laa gëm patriote yi laa gëm coow lay bari rek waaye guddi xam nañ fa nu war a fanaan yi mooy dañuy jox Sonko le président Ousmane Sonko 100% député amul leneen lii laa gëm ci yéen ku leen amul woon wuti leen yéen a gaynde yéen a sauvé Sénégal patriote yaa ngi nii jàmbaar ngeen yéen ay jàmbaar fàq tëdd yi fu Sénégal tollu tey yéen a ko fa yóbbu mbàccum gerte rek 100% la ñuy am ci élection yi gàtt bu gàttee ba gàtt Ousmane Sonko président dafa war a am 160 députés loolooy farata sunu gars yi xam nañ ni 160 députés yi mënut a ñàkk dañu xool ñoom ni ñu koy wàññee xool sa waay naan 170 sa waay wàññil yow tamit lii mooy Pastef man lii laa gëm lii laa gëm fii la farata bi nekk mooy dañuy jëli ndam li kenn duñu teree jëli ndam li ñoom tiitaat nañ parce que dañoo jàppoon ne actuellement voilà dañoo dis patriote yi tiitaat nañu fi mu ne nii tiitaat nañu ko bëgg a duggal def sa demande ma ajouté la ci dugg nga dugg wax sa xalaat loolu mooy dëgg ñun ñooy Pastef gars yi ñun la Adji Sarr gënoon métti te dañ koo jéggi Mame Mbaye Niang gënoon métti te dañ koo jéggi affaire yii bëgg ñoo tardel non lii du yéen Pastef yi du yéen patriote mbubb mi ngeen sol ni mbubb mi ñu sol ni du suñu mbubb dañ koo àbb mooy mbubb défaitiste la patriote du teel a sëgg patriote du xaddi patriote day gëm yëf yi dañuy avancer dañuy am ndam loolu mooy dëgg dañuy am ndam jàmbaar élection yi dañ koy gañe kenn mënuñoo tere gañe élection yi dem ba jeex loolu laa gëm de dem ba jeex amul sikk dañ koy gañe le président Ousmane Sonko day am ndam gars yi xam ngeen kan le président Ousmane Sonko gëj a photom gëj a nekk ci liste 2019 tey le président Ousmane Sonko photom à part 5 ans tey lay njëkk a nekkaat ci urne yi mais gars yi kooku dañ ko delloo njukkal élection yi ñu ngi ko tuddee delloo njukkal le président Ousmane Sonko loolu mooy dëgg dañuy jëli ndam li bilaay maa gëm patriote yi lu coow li bari xam nañ farata bi mooy dañuy joxe le président Ousmane Sonko ndam li mooy dañuy am 160 députés ci kanam tuuti di ngeen gis fëdëkaay yi veille yëfi jolli ñi jàppoon ni mën nañoo tas suñu lii tey seen xol du neex parce que comprendre nañ leen xam nañ leen dañ leen bëggoon bàyyi ba ngeen am yaakaar ñu tasaat seen yaakaar noonu la demee incha allah gars yi ndam day am bilaay maa leen gëm ndam day am incha allah
kenn mënuñoo teree am ndam kenn mënuñoo teree am ndam ci élection yi ñu jëm incha allah fàtte leen yéen yëf yi fële te jublu ci farata ji nit day xàmmee farata te xam nañu farata ji wax jee bari rek barke alxuraan waaye xam nañ farata ji de farata ji mooy ñu am majorité à l'Assemblée nationale on va remporter ces élections haut la main ma bëgg tamit ngeen bindaatal ma ñaata député ngeen bëgg ñu am Seydina Ousmane Sonko ñaata député ngeen ko yéenee gars yi bindal leen ma ko ci commentaire yi bindal leen ma ko ci 180 160 200 155 1000 lii mooy Pastef gars yi lii laa xam impossible n'est pas patriote impossible n'est pas Pastef lii laa gëm ci yéen lii laa gëm bilaay maa leen gëm waaye maa gëm patriote yi bilaay maa leen gëm coow lay bari rek waaye dañuy am 160 députés kenn du yéen gars yi kenn du yéen waaw kenn du yéen nii rek farata rek gars yi farata rek amul leneen bëgg naa ci yéen kontaan naa ci yéen mu sell mi kontaan na ci yéen xam ngeen farata bi nii la rek bu kenn jaar ci ñun ngir jéem a indi ay xajamal amu ci ñoom ñoo yor journal yi ñooy fay seen journal ñooy def leneen ak leneen waaye ñun moom farata la ñu xam soobee yàlla farata rek la ñuy xam farata bi rek yat bi day dal de le 17 yat bi day dal kenn mënuñoo distraire kenn mënuñoo divertir la ma leen ko waxee rek ku